jërëjëf mbokki jàmmaarloo TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante mbokk yi yow miy bàyyi xel mu sell TV ñu ngi lay ziar yow miy bàyyi xel jàmmaarloo TV ñu ngi lay ziar yéen waa diaspora bi nag maa ngi leen di nuyu di leen ziar ay jàmbaar ngeen yal na leen yàlla defal jàmm yéen waa réew mi tamit yal na leen yàlla defal jàmm di nuyu suma mag suma xarit muy nit ku baax di Basirou Ka ci social Basirou Ka nekk nit koo xamante ni day jàppale waa Kër Massar ñàkkurab Tiwaawoon Pël di jàmbaar Basirou Ka nekk nit koo xamante ni nit ku baax la ni meloon noonu la mer nawet Basirou Ka taalibe Serigne Saliou Mbacke borom njurul ak njàppandal xabbaan borom lagan ak ndooka borom ñaari daara yee ca ngaabu rek la doyloo sangub Seex Béthio Thioune Basirou Ka taalibe Serigne Saliou taalibe Seex Béthio Thioune maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm man Ndiaga Star sa xarit namm naa la loolu Basirou Ka nit ku baax nga taalibe Seex Béthio Thioune bi waaye nag ku ne xam na ni le 2 incha allah ci kàttanu yàlla Sa Thiès dafay def face to face digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass muy combat royal ginnaaw ba Sa Thiès daane ki nga xamante ni mooy Modou Lo waaye ginnaaw ba Ada Fass daane ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène mbokk yi ca France lay xewee waaye lépp dañ koy tojatee ci wàllu mystique ak kan Serigne Khadim borom réew mi borom seet bu leer bi borom kaaraanga yi baax yi borom bayre bi nga xamante ni bu la ko joxee jaay ma dana la sonal ki nga xamante ni boo bëggee tur ci moom ngay ñëw àdduna yëpp xam la soo bëggee wàllum samp moo xam mbër nga wala politicien wala footballeur wala loo mën a doon businessman ñëwal jokk ak Serigne Khadim borom réew mi nga yëngu lu jëm ci wàllu jënd ak jaay wàllum terrain wàllum oto ak yeneen yu ni mel ñëwal jokk ak Serigne Khadim borom réew mi am na fooy liggéeyee am fa ay noonu ñu sonal la lool bëgg la bundu xataal jokkool ak Serigne Khadim borom réew mi barke Seydina Mohamed yor na loo xamante ne bu la ko defalee ku la liggéey yàqu te ku la jéem a sànk day sànku loolu man Ndiaga Star maay sàcc wax leen ko yow mi nga xamante dafa am koy labat ngeen bëggante am ku nekk ci diggante bi di ko dox pour bëgg a yàq sëy bi jokkool ak Serigne Khadim borom réew mi mbokk yi pour tënk rek lépp lu jëm ci wàllu xarfa xuufa ak débat dépp yàlla may na ko ci ñu dig la tëj kaso ci wàllu yoon rawatina ñu tooñ la jokkool ak Serigne Khadim borom réew mi coow li dana bari de waaye ci fay lay mujjee mbokk yi nga nekk ci situation bu compliqué coow li bari ay bor topp la yu baree bari yoo xamante ni du sa coobare jokkool ak Serigne Khadim borom réew mi ngay jëflanteeg nit mu nax la lu jëm ci wàllu alal wala lu mën a doon te war laa mën a fayu la barki Serigne Saliou Mbacke bu ci dugalee loxoom kooku dana la fay ba dolli la waaye nag combat Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès Serigne Khadim. waaw sant yàlla rek alhamdulilah ñu ngi démb rek ñu ngi seetaan affiche bi démb lañ ko gis. gis nga affiche bi kon. waaw gis naa affiche bi waaw. ndax Ada Fass. waaw ak Sa Thiès. mais balaa ma ciy sori. combat yi passé dugaloon nga ci sa loxo. Ada Fass ak Sa Thiès kan moo la ci woowagum wala ay mbokkam ndax woowagum nañ la ndax nee nañ combat royal bi moom sëñ Khadim force da ciy dugal loxoom ndax dafa compliqué ci ñaankat yi ba ñu bari ñemewuñ ko. barke borom Tuubaa. waa jamono ji nag kenn say déggaguma waa Géejawaay jamono ji. déggagoo waa Géejawaay. non déggaguma leen nag. xam naa jig nga leen de. waaw waa Géejawaay moom déggaguma leen déggaguma Sa Thiès daal. déggagoo Sa Thiès. waaw déggaguma tamit Balla Gaye déggaguma si kenn. déggagoo Balla Gaye. waaw déggaguma Sa Thiès waaw. mais nag am naa yaakaar di nga leen dégg xëy na combat bi mooy door a taxaw waaye buñ dof loo ba waa kër Ada Fass njëkk a wootee secret bi nga leen joxoon ci digganteem ak Modou Lo Sa Thiès musul indi lu weex yaa ni ko na stade bi weex na tribune bi weex feuille balance yi na jolli ba ci fi ngay bàkkoo ba mu ko defee jig na ko kon nag Salif kot laa ciy def xayaan ku dégg séeréer Ada Fass nan teel ak ay mbokkam de te xam nañ kan mooy sëñ Khadim borom réew mi borom seet bu leer borom Ada Fass bu yégee ca fas ba kenn du ko teree am ndam. waaw waaye borom Sa Thiès bu defee li ma wax ci wàllu tegtal. kenn du ko teree am ndam. waa ji woo ma ne ma kar Ndiaga Star man la diw bu Sa Thiès jox ma numéro Serigne Khadim. yaa ko joxe de. non man moom ku ma woo. man Ndiaga Star laaj ma numéro Serigne Khadim dama la koy jox donte numéro moo nekk noonu ci écran. loolu laa amee problème technique yi li la leen may wax. mais xam nga sax lay woo. da ngaa jub wóor te assuré dëkk fii ci Yoff laan dëkk yow ak sa soxna ak say njaboot dawoo làqati woo taxawoo ci ay appartement fekk ji woo mbër ñoo lay fekk si samp yooyu mag yi dégg li may wax xam nañ li may wax te li nga yor dafa wér te wóor mu ànd ak set ak jub ak sellal
kon yal na yàlla guddal sa fan. amiin waaw Ndiaga Sarr combat boobu lu ma si mën a wax rek. comme ni ma la ko waxee woon rek ñun daal ñooy xaar déggaguñ benn appel mais xam naa comme combat bi day doog a taxaw xëy na moo tax dara feeñagul. mais daal maa ngi toog maa ngi déglu daal l'essentiel la ma waxoon rek laay wax man daal li ma waxoon rek laay waxaat. waaw mooy li ma la wax rek man sax làmb man fi ñu may oowee day fekk làmb ji critique ñoo xam ne làmb ji nii sëñ Xaadim mën na ci dara. ñu woo ma. yaa décanté situation yi. waaw man fooy balance yi déggoo li ma la wax ñiy jëbbu stade fooy balance ñëpp ren fooy balance yëpp képp mbër mu koy yóbbu rek sëñ Xaadim nga ko dégg. avril bi de fooy balance mooy buzz. waaw fooy balance bi mooy buzz. kon est-ce que xam nga ni da ngaa jàppale jaaykat yi ndax gis naa combat yoo xamante ni dañoo dagg ay mètre percale daggate ko ay balan koo romb mun la sëñ Xaadim neen na ñëpp weex. gis naa ko instant dañ koo jaay mu jar. am na ko ma woon ne ma. combat yi fi jàll yëpp lu bëri laa ci jënd. wallaay combat Diop de Liss Ndiago lépp a jeex si Xaadim yaa baax. te naan la kañ ngay diggalee waat weex waay. man leen xaar leen ko ci combat Modou Lo xaar leen ko ci combat di mooy Sa Thiès ak Ada Fass. non. lu weex li am naa yaakaar dina ñëwaat kon yéen jaaykat yi préparé leen. waaw est-ce que xam nga ni sax maara yi doon bind ci ay feuille balance mujj gi amatuñ feuille balance. Diop de jënd na lépp. yàlla na yàlla guddal sa fan jaaykat yi daal ne nañ bëgg nañ ci yow. man de fi mu ne Sa Thiès daal maa ngi xool ak Ada Fass bu dee lu weex la laajati man maay takk sama ndigg di jaay lu weex comme ñëpp. comme weex daa xew. yaa ko digle ñëpp di ko def. mbër mu ndaw mi keroog ba muy bëri ne ma Ndiaga Sarr day weex wala day ñuul ma ne ko na weex. ñuul boo ko defee dinañ la lëng ñibbi la. na weex rek. barke borom Touba Mbacke lan ku ko fi ñuulal xam. maa ngi nuyu Diop 1 bi quoi maa ngi koy nuyu bu baax borom yëmbal. Diop 1 monument yëmbal waaw monument yëmbal. Diop 1 maa lay nuyu bu baax di la ziar bu baax. xaritu Ndiaga Sarr ndeysaan ku baax. borom yëmbal borom buun. ndeysaan waaye en tout cas combat bi sëñ Xaadim. waaw mais combat bi moom li ma la mën a wax rek. Sa Thiès Ada Fass. dama ne la fa ma toogoon laa toogaat. mooy fan. contre Modou Lo damaa génn. ne leen ñëpp sëriñu Modou Lo yëpp laay dévier. allahu akbar waxoon nga ko de. newoon naa leen ñaar. mooy lan day am. mooy lan bés bu ma duggee ci combat bi ma ñaagal leen jox leen ñu yóbbu noonu laa leen def wala déet. dëgg la waa Géejawaay loolu nga leen defaloon. waaw dama la ñaagal Sa Thiès ñaagal ko newoon naa Sa Thiès mu ne ma naam man lu ma gën a dugal ci combat bi. mer Kumba Balde moo tax. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. barki Seydina Muhammad moo tax ma dugg ci combat Sa Thiès Modou Lo. dëgg la waaw. ndax kooku daa am lu ma diggante moom. te roi bi da koo namoon pour mu dem foofu. dëgg la te da ci sonn. xam naa ne fa mu tëdd xolam sedd na. guy. wallaay ndeysaan. ndax xam na ne Sa Thiès moomu tey mu tegal bopp bi ñu tegal ko roi bi tey xam na ne loolu la ko yéene woon. te yàlla def na ko. kon nag yéene rek moo am chance mooy ñëw ci combat boobu nag maa ngi xaar. mooy lan. benn sëriñ ba génn fii rek. dugg ci combat boobu. ma dagg sa bopp nag luy loolu. maa éliminé sëriñ yi nañ ci noppi. looy wax nii. ma ne kenn bu mu si wax ku du sëñ Xaadim borom réew mi. yow rek yaa ci war a wax. ma ne sëriñ bu wax ci combat diggante Sa Thiès Ada Fass ma dagg sa bopp na ñëpp noppi. allahu akbar. ndax jamono ji lu weex moo xew sëñ Xaadim ma ko génnee. amul leneen ku fi génnaat waxaat fi leneen ma dagg sa bopp. amul Jean amul Paul ñi sol ay mbaxanaak ay béjjénax ay féticheurs yi ay sóobmaan lañ ñun xamuñu dara. la ma leen waxoon rek laa leen waxaat tey réew mi fii borom Saalum moo ko téye man ragaluma fu ma dëkk. ñëpp nangul nañ la. man Kaffrine laa dëkk. gannaaw raay man ragaluma lu may def man su ma ragaloon lu may def barki Seydina Muhammad du ma feeñ internet. dëgg la su ma ragaloon lu may def. du ma direct. su ma ragaloon lu may def du ma def arène nationale. su ma ragaloon li may def du ma wax fu ma dëkk. su ma ragaloon lu ma def du ma ñëw ba Yoff gi takk fi soxna. tëj leen seen gémmiñ buñ leen yabalee ci man di ngeen xam ne laalaake laa man ragaluma de man amul kenn kuy tas sama photo ba ma tiit la di la envoyé xaalis wala ma lay jox wala ma lay fay fayuma kenn affaire bi jàmbaarloo TV la ku bëgg a seetaan sëñ Xaadim foo ngay dem déggoo li ma la wax de dama ne la affaire bi jàmbaarloo TV la ku bëgg a seetaan sëñ Xaadim demal jàmbaarloo TV boo fa demul doo ko gis dëgg la déggoo ma de dama ne la ñun ragaluñ lu ñuy def damu yëpp a ngi taxaw nag bëgg a siiñu sëñ Xaadim man kenn mënu si man 1 franc. ndax da nga koy teg ci yoon. déggoo li ma la dama ne la. ak xam-xam bu set dama ne la ren maay jëlaat meilleur mara maa ko wax. comme ni nga ko jëlee woon. dama koy jëlaat parce que caatu Yoff moo gën a compliqué ak Fils de Balla te maa toj combat bi. ba nga ne attention kaaw ci yow la xew. kan moo ko ñemee def. kenn. Ada Fass Eumeu Sène maa toj combat bi. wallaay ndeysaan. Diop 2 Liss Ndiago maa toj combat bi. fii ci Yoff. Sa Thiès Modou Lo maa toj combat bi. fii ci Yoff. déggoo leen li ma leen wax xanaa kon kan ngeen di xaar
lan ngeen di waxati. mu des Sa Thiès Ada Fass. déggoo li ma la boobu maay meilleur maa koy jëlaat. déwén maay tojaat combat boobu génn li xew waxaat Ada Fass fa mu samp waaye Ada Fass déggoo li ma la waxaat ko fa ka rawaan bi feeñoo waxaat ko fépp Ada Fass tegal ko lu leer. ba muy tuuru di fa def ndox ma di dugg ci géej ga di fa fanaan man fa laay yend fa laay fanaan fa laay lekkee fa laay naanee. la ilaha illallah. man dof laa. man ngeen di waxal sëñ Xaadim du ragal. man dara fokkul samay bët taf ma. saaga ma wax ma lu ne dof bi génnaat. la ilaha illallah. maa leen gën a dof suuf yéen ñëpp. combat bii ñu jublu nag. maa ngi déglu Sa Thiès. yéen ñi ma woowoon contre Sa Thiès. double bi ngeen may fay. ñi la woowoon contre Sa Thiès ak Modou Lo. double bi lañ may fay. dañ pare te xam ne bii mooy gën a tàng mooy gën a métti. mooy gën a déggoo li ma la dama ne la Sa Thiès bu ma contacté déggoo li ma la dama ne la. Ada Fass say mbir lépp laa xam ni ma xamee mbiri Ada Fass nag noonu laa xamee mbiri Sa Thiès. keroog contre Modou Lo Sa Thiès indi na ngandam marto ak benn weñ ba mu ko nee reng. reng. arbitre bi ci la jaaree tëx. arbitre bi ba léegi noppam yi ma ngay jaabante hôpital ma ne ko lu xew mu ne ma reng. bu gars yi ku naan gàllaaj amul barke Serigne Saliou Mbacke ku gëmul ñaan. waa baax na. da ngay yàq émission quoi yow. yow moom nag. sa loxo ci lu mu dugg ma tiit ci. barke borom Touba Mbacke. bàyyi doon keroog benn mara damaa woo ne ma Ndiaga Star damaa bëggoon a dugg ci combat. Ada Sa Thiès ak Modou Lo mais bi ma sentiree ni ci baatin ñu wan ma Serigne Khadim borom réew mi ne loxom mi ngi ci mun ma barke Serigne Bamba Mbacke ñi fi ñëwoon contacter ma pour bëggoon ma jàppale Modou Lo dama ne leen xaalis neex na loolu waaye ndama ma ko gënal te xajuma ci gàcce ca laa ci raxasu ba set te ni ma Ndiaga Star jox ma numéro Serigne Khadim bëgg naa fasanteeg moom kóllëre. waaw xam nga tey boo gisee sax ñuy waxee nii parce que dañ bëgg a xam ñun wóolu suñ bopp moo tax. ñun nekkuñ fii di ragal wala ñuy tiit ñun amul lu ñuy xoof. ginnaaw yàlla ak yenent bi amul lu ñuy tiit si lamb. xamul daal ma yéem. lamb daal lamb la. man su ma lambee ba pare nag pare naa ci. mais lamb ak ay fétisam yu. lu waaye am ma ne waaye déggoo lu ma la. dama tëdd ba guddi. Ada Fass ñu jox ko fas wu weex mu taxaw. fas bi mu taxawee Ada Fass ñolagu ci kaw fas wi. man la Ada Fass bu yéegee ci fas weex wi barki Seydina Muhammad kenn mënu kaa taay daan Liss Ndiago te noonu la demee. kon nag ñun lu ñuy ñaan mooy. yal na yàlla waaye nag yalmin bi mooy bëre ak Gris Bordeaux. waaw ñoom ñaar war nañ bëre. Gris Bordeaux ak Petit Lo dana fa bëre tamit. waaw combat boobu mën naa am ay jël yi doy waar. waaw wet luñ fay daanee nit wet dana bari. li ñuy daanee nit. wet dana fa bari ak cabaxal. dana fa bari de. yaa wax loolu. waaw maa ko wax te ngeen tàggatee nit wet ak cabaxal. dana fa bari takk rek wéyale. waaw xam naa ne sa yaram bu tàngee làmbi réew mi yëpp di nga ko toj mais maa la dul bàyyi ngay xaabaabal. duma la ci bàyyi nag nga denc vidéo bi ëllëg bu laamu ji jeexee ki ñi ngi daanee wet ñëpp wala cabaxal nga dagg ko dugal ko TikTok. Ndiaga Star bàyyi xaar daal kenn woowu ko ba jërëjëf sëñ Khadim borom réew mi waa kër Sa Thiès li mu wax yaakaar naa ne kum dawul sa yaram du daw li ko waral mooy yaakaar naa ne sunu yaay Kumba Balde yàgg naa am yéene sëñ Khadim di dugal loxoom ci combat ay Sa Thiès yàlla dogaloon na ko ci combat bi passé ndax nee naa ko mun na toog sax fii ci Yoff këram bañ a dem arène nationale di décanter li nga xamante ni moom mooy situation bi woy leen di abonné di partager Ndiaga Star ak sëñ Khadim borom réew mi ñu leen di toppal xarfa xuufa ak débat déeb yow mi bëgg wàllum seet wàllum ñaan wàllum kaaraange wàllum bayre nga taxaw ci wàllum doom ñu dig la tëjum kaso la nga doon jaay gisatoo sa bopp jokkool ak Sëñ Xaadim borom réew mi place bi ngay liggéeyee nga am fa ay noon nga ñëw sa place fekk ñu sulal la fa ay galaaj barki Serigne Saliou Mbacke boo ko déplacé mu ñëw ba ca place ba dindi la lépp lu bon lu fa nekk nga am sa terrain saa boo ñëwee di ko tabax boo ñëwee fekk mu mel ni rab da koy taal jokkool ak Sëñ Xaadim borom réew mi soo amee wàllum rab sa wàllum doom mu téye la pour nga teree am jabar mbaa nga teree mu tere laa am jëkkër boo amee rab mu tere laa am jëkkër wala mu tere laa am doom wala mu tere laa am jabar wala mu diisal sa yaram jokkool ak Sëñ Xaadim borom réew mi rab amu ci morom da koy seet faj ko ci lu gaaw ci lu set ci lu leer ñi ngi jëm nag ci ay élection maire yi yow mi bëgg ndam ci gox ba nga nekk jokkool ak Serigne Khadim borom réew mi mun naa wàññi juróom-ñaari maire yi nekk ci réew mi ginnaaw yàlla ak yeneen bi moom mi moo leen jox ay ñaanam ba yàlla dogal jaarale ko Serigne Khadim borom réew mi tey ñu falu fi nga xamante ni moom mooy seen gox kon gars yi jërë ngeen jëf.